maajaale si mbedd mi bu guddee ñu dem naa ne ko sàngara maa ñu dem jëlee ko yàmba ñooñu ay Baye Fall lañ déedéet ñooñu kenn bu yow mii sa bopp yow bëgg nga ñu nekk Baye Fall déedéet xalaatuma dama leen di bàyyi ñuy nekk ci dëkk bi di yàq turu daru Sèye Ibra di yàq daru yoonu murit déedéet bu ma toogee nit ñi nag la may wax ak ñoom ñu enregistré ko dugal ko man nëbbu ma ko parce que bu ma doon enregistré bu ma doon toog di wax ak nit ñi lu may nëbb damay ni carrément bu ma kenn filmé man li may def dama koy def mu leer nañi xam naa la si bu baax xam naa Cheikh Ibra mii ñu jàpp di ko wële dama bëgg ñu xam ne Cheikh Ibra du moroomu ñu ko yàlla bind Cheikh Ibra bi muy ñëw ci Serigne Touba la ko sama borom defal moo tax muy topp leeru Serigne Touba ba fekk ko fa mu nekk kooku du moroom la nekk ci moom nag du lu ñuy donn du lu ñuy kii la sama borom def ca moom ak njabootam danañ ko donn ku ca mat a àgg suñ borom dina ko teg say loxo ñu bëgg nekk fi di sonal nit ñi pour la ñun tamit dañoo nekk fi ñun tamit dañoo bokk Cheikh Ibra dañuy nangu ko saay bu jóg rek say ndomba sol say sagar ne Baye Fall la nekk ci lu la neex nekk ci dëkk bi di man de ka saaga nit ñi rek foofu laa waxee de. Mbacke Baal ak dafa am ñu incompréhensif bu nekk di wax lu leen neex kooku man. akama dégg fi nga waxee parce que man li ma leen wax nee naa leen doomu aadama man bu lii amee ba pare te man dugguma wax ci ko day mel ni man naafiq laa ndax fréquenté naa la ay yoon nekk naa ak yow ak yoon gisuma ci yow lu romb su ma gisoon ci yow lenn loo xam si ne da ngay si dama la fay romb parce que gis naa màggal gi ñaata sër séeru ñoo la siyaar si. bon yow tamit ñii daal dañuy jaaxal. yow Fall Yaram loolu bu leen sax yéen commentaire. bàyyi leen maag ñooñu di wax ñooñu nekk ci groupe ba di wax envoyé ma leen fii rek ñu ñëw ñu jox leen sama numéro téléphone bu la neexee ñu woo ma wax ak ñoom bu dee dañoo nekk ci tapale ñu xam ñoom jëlañ la moom kay jar ko moom daal man daal Cheikh Ibra maam Cheikh mi ñu bëgg a jël tuuma ju bëri teg ci kawam loolu kenn da koy nangu loolu sëñ baa ngi ni wootee Touba Baye Fall yëpp nga sax waaw ñu nekk Dakar di def ay maajaara takk ay place bu nekk Dakar di taxawaalu nekk Saint-Louis di taxawaalu nekk Kaolack di taxawaalu di nekk ci lu leen neex ñooñee tey jii kan moo leen mën a accepté ci Baye Fall déedéet ba bi seen bi joxee ndigal ba xalifa général de Baye Fall woote ña ko gëm ñëpp te yaakaar Cheikh Ibra ña nga ko wucc nekk fa yow moom kañ nga fa jógee waaw yàgg naa fa trop sax alors donc voilà mi ngi noonu waaw mais dooméram yi nekk ci dëkk bi di taxawal da nga yaakaar dañ leen di bàyyi noonu rek ak fi jamono toll moom kay li may wax leer na nee naa man daal borom daaru am na droit wax waa këram ñu doon ay Baye Fall am na droit bismillahi ala millati rasulu man hajil qadim ginnaaw bi nu ziare sunu kilifa gi Cheikh Mouhamadul Muntaqa noo ngi jéggulu tey jéggulul sama rakk ji ndax it xol ba nii la mel weex tàll xalaa kulli xaalin nag ndox dee ball ndox mën naa ball ba noppi nuroog meew waaye mën naa ball itam te du nuroog meew du jéggulu xalifa bi sang bi Fall du tedd kee def sang Cheikh Ibra Fall moo tax ku mu meññi nga doonub sang loolu leer na nañ waaw di ngeen di sang kon buy kàddu yu jibee yu ngeen rafetluwul may jéggulul ñépp ndax mbubb dañu koy sol mbubbum teraanga mi ñu ko tedd ki solal Mbàkke bu soog Fall ñépp la ko solal ko bépp sant bu ne ci réew mi ba solaleel ko tubaab yi nekkul ci réew mi kon nag jéggulu ak jéggale rek moo fi nekk noo ngi leen di jéggulu ndax lii mooy li nekk adduna moo baaxoo rek tëradi waaye xol yi set na wicc buñ ko weddi assalaamu ala man tabaxam